góor gi mag nga de waaye yiw nga yooyu boo bëggoon jabar ñu may la de kiñ la may maga maa ngi fi mu ne ko ma may mu jël ñu fab Aminatu may ko Abdoulaye fab Xaalatu may ko Abdul Mutalib ma am ca Amsatu ak mu xaw yi mag jaraa ak xale ba wu ñuy wax Safiyatu mu màgg ñu may ko Xawa mu jur suba yow muy doomi bàjjenu Rasulullah moo tax keroog ba Amsatu daanoo ci Uhud nabi def consultation ci Ahok fekk Amsatu daanu ñu dog tuñam kaw ñi dagga bakkan yi génne bët yi xar xol bi Moustapha dafa jooy ne bu dul woon ak dara nii laa koy bàyyi ba mu dajeeg yàlla fekk fañ ko xeex sorewul ak Medina jigéen ba dégg ko di Safiyatu di bàjjen ci Rasul di wallu si nabi ne Subayru nee sa yaay bu mu agsi seen jaay góor mënu ko gis sa xooxatuma la ak jigéen mu dem ne ko yaay Moustapha ne na bul ñëw sama nijaay ni nga ko déggee am waaye ne na bul agsi mu ne ko li ma tiin sama càmmiñ balaa ko rox mu dellu si ne ko sama yaay ne nga bàyyi ko rek mu ñëw di jooy moog yow bokk fi yéen naam te yéen a bokk si dit mu ne na agsi soxna si ak nii roba yi di jéggi niiw yi daal si am satu tim ko ne ko mëpp fóon ne ko tib taxayan wa maa yeta mosulaa dañ jéggi dañ gàcc di jën gàcc ci kanam ngóor si ba yàlla jël yàlla may àjjat na warañ def Subayru moomu moo doon wax poqataani Moustapha Aliou Sow ne ko ñu watat ko ba néeg bi mu ayee ñu dugal ko ci ba Musalamata jabaram la ju baax mu réunir femme yi ne leen kii dafa gore rek waaye talatul tax ay nanu bàyyi ay bi may ko ndaw si ñoom ñoom ñu d'accord may ko waaye ay satu ne na bu ay bi continué woon contrôlé naa maa war a ay keroog bi mu faatu daana wax ne na dégg nga faatu suma kër sama biir néeg sama bésab ay faatu na it samay tufli dajab yosam ndax Moustapha ku bëggoon fecc la wax nañ ne soccu am na 36 ngëneel bi ci gën a gaaw dina war a fasax dina daq xetu gémmiñ dina dëgëre siiñ dina dolli gis dina dolli dégg te soccu kat ñaare deem du nit waaw téere bi la loolu ba nga xamee ne na bi arrêté na ko amul plusieurs sa dootoo fi dugg Ababacar jiite nit ñi 17 bin yu farata ku sa jigéen sëyul ci kër gi mbaa na bi may la doomam doo fi dugg ci Abdourahmane xëy seet si ko bokk ak ay sutu moom ba ay socc na bi nag jàkk socc bi tey xet soxna si xam ne socc bi la bëgg mu déy ko ne ko xanaa socc bi la bëgg fekk laa nañ daa ngi wàññeeku la benn nii bopp mu nangu ko ci xale bi sexal ko ba ngi dee mu rot ma for ko fomp ko sexalaat ko ba ngi dee mu rot mu ne ko ma yéyal la ko ba mu tooy ne bi ne nii mu yéy ko ba mu tooy mu jonj bëti boori ndeyjoor ba jonj boori càmmoñ ba ne jàkk asamaan ne allahumma rafiqal a'la ruugi rot moo tax mu ne sama ay la rot dee ci sama nit ci sama dënn sama tufli daje gis ci daaji maag ni fi yawmi mawlidi banka sa baaraam fi bayti aïsati banka sa baaraam xabla sawaat banka sa baaraam bi zëhri wax na weer bi ne bi génne àddina wax bés bi mu génne àddina wax heure bi mu génne àddina wax lii bi ci wenn way bi wax na ci weer bi mu génne àddina wax ci bés bi mu génne àddina wax heure bi wax lii bi mu ko defee ci bayti aïsati lan la du barab xabla sawaat lu mu doon du heure te seydi mawlidi yi du weer yii la maalaaji Maalik ren këm la ci wenn woy dara jàngarul mu teere noonu la sarse nag noonu la sarse classe bi ba mu daj wenn woy wu ci nekk mën nga cee am fukki fan te du jeex surtout buntu bu mujj bi ngeen toog rek déglu dama bëggoon sax kenn bañ a woy ndax buntu bi mën a jeex wala boog ngeen di ma ko defal benn yoon sot tet bu ma jógee nag gars yi maa ngi gësam garab bi maa ngi gësam garab ak wax garab nag buñ ko sàkkulee ndax gësam ko léeg-léeg doom bu ñorul sax rot waaw ku ci seen doom boo xemem leew na la ku ci gis boleen boo xam ne wuute nag loolu nga ñaanal ma te teet kasi xamal bul di xool ciy wax arab ne na bul xool waxkat xoolal la muy wax am solo kii wax amul solo loo ko jéppi nag bu baaxee fa ba loo ko bëgg su kiiwulee këf këf Maodo yëkkatil way wi jox ko Alaaji Gay mu yëkkati ko ngeen jox ma
di 1 muy 11 ñu ne alaaj Maalik bul nu jaaxal yaa noon yaa xaalisal baxri Moustapha am 40 ans ñu door koo yónni ñu dina laaj kañ la dee nga naan bi mu amee 11 ans mu ne taxutee tax may wax lu ngeen laaj juddu ñu ne waaw mu ne kañ booba muxtaasan ala jële bu dee juddu kay dëgg-dëgg boobu muxtaasan laq na ala jële leen ci sifa yu jële leen lam 30 la bii lam di 30 muy 63 ans keroog bañ ne wala yuwaqir allahu nafsan isa jaa ajaluha te ne day composé lu alquran daf na konteel leen ma la ka dale Baqara ba suuf fu ngeen fi yem ci 63 saa roofal ma ko boo dalee Alif Laam Miim zaalika di compter ba isa jaa'aka al munaafiquuna 63 saar la lay jox mu def la fa aaya bi pour signaler ne ren lay di ban yàq boobu ngi ci daa oote naa qul yatawaffaakum malakul mawti llazii wukkila bikum summa ilaa rabbikum turja'uun ku oote mawlaahu borom ak kii ma doon woy ku mu oo ki ma doon woy fu mu jëm ak moom lil karami ci àjjanaam gi tedd ja kañ ama udiya atan asma ñu ne déet waay ci mu ne juddu ngeen di laaj ñu ne waaw mu ne boobu muxtaasan ala jële ñu ne waaw nit ñi rey ñëpp lañ ko rey mu ne am naa fu la ma xam foofu ngëneel gi dem na fu nekk am na luñ ko beral lu ñu defalul kenn ñu ne loolay lan fi واختار مولاه إذ ما الله غيره عن الزعار في ذا زود وذا سمم اختار الله إذ ما خيره الله إذ ما خيره الله اختار الله على كونه ذا زود عن الزعار سورة سورة فنغو فلا لاج مالك يلجلو من سقط dafa tollu diggante oo Fatimatu mu sëgg ci noppam Rasul di wax ak moom àggalagul mun a ñamet siggi mu forcé ko mu sëggaat am lu ko Moustapha wax mu siggi jooy minute mu sëggaat am lu ko Nabi wax mu siggi ree ginnaaw gi laaj nañ ko ne boole nga ñaar yu safaano sa papa wax naa yow keroog bi mu génnee àddina nga siggi jooy mu waxaate yow nga siggi ree mu ne wax bu njëkk bi daf ma xamal ne tey la sama bés bi mujj ci àddina tey laa dajeeg sama borom looloo ma taxoon a jooy sa gàtt bi nag li ma tax a ree daf ne ñi ma jur yëpp yaa may jëkk a fekk si looloo ma kontaan loo mu ne ko lu tax doom may wax yow ngay siggi te yareewuma la noonu na bi ëppoon ñëpp a teggin bu dajeeg yow ci yoon waxat mooy jëkk a jàdd su ngeen joxantee loxo yaay jëkk a rocci su ngeen taxawee yaay jëkk a départ su ngeen di jàmm sant yaay jëkk a noppi soo ko nee mane mu taataan la noppam bu tedd ba te dégagé wa sa gémmiñ du siggi yem si bila xarti wala naali ila iyadati l maridi jalla wa ala mu ne ko papa day def bu ma sëggee rek lu mel ni takka dee tiim te bu ma siggee du ma ko gis na bi bëgg a jóg pour xool ko doole di jeex mu ne ko may ma dox mu rof poqataani Moustapha yu tedd yu dëj ko na bi dawal bët bi mu muñ ne ko wax nga dëgg malaakal moo tey làqu ci bunt bi bismillah dëj ba mu dox mu ñëw taxaw mu ne ko ali sairin jiita aw li xaabidin malaaka yëpp seet si nañ ma ba mu des yow ci waale la bu la neexee et kuñ fi waxoon loolu bala nga fee jóg bu la neexee gisal maa ngi la bëgg a nekk lu sew yàlla ne na Jibril lay wax ak Moustapha nga toog fi junney at te boo dee dem àjjana ak nga dem tey àjjana mu ne ko dem tey ma ne ku ñu noonu toog fi junney at kaay dem tey àjjana tey ñu yóbbu la àjjana mbaa nga toog fi junney at te boo dee débrouiller sa bopp da nga naan bàyyi rek ma faf débrouiller sama bopp moom nag dañ ko ne tey àjjana junney at àjjana mu ne tey déglu leen wax bi waxtaaram moo tànnal boppam
laaha dajeeg yàlla kañ la isma xayyarahu keroog ba nga xam ne tànnaloo na ko dem ak toog ku ko def loolu laawu yàlla moo tax ma ne axtaar allah isma xayyarahu laaha isma xayyarahu laaha waxtaar allah ñu ne na mu def njaboot bi mu ne saa suuf bi mu ne kër yi mu ne saa sama laa ilaha illa allah axtaar allah ala kawnihi saa suudin an zahaarihi wa ala kawnihi saa suudin an zalami njaboot gi gannaawal na leen fottu nit ñi ñu ne dafa xëy dee Maodo ne xam naa ni ñaata fan la feebar xam fi ko feebar di attaqué xam bés ba ñu ne wax nu ko si balaa guddi mu ne la وإنك أنا الرائد له في يومه العالمي تلميم البيت التتميم البيت بطل تتميم البيت موي وي و أرول بجيخ صح وخ بجيخ تك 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 تخافي بدس نقول لك كومبليتي تلميم البيت موي وي وجيخ تك خافي بجيخ توخ بدس nga àggale ko fene mo def nako ba tay ci xalaat Abdou Manaf bu mag bi lay wax وقل قصاها ما سالوا يلون إلى أن جاء بالكتاب بنا كيفان في بيت عائشة كنيجي جبرا بني وقت عائشة كان قبل طوال ginnaaw digg bëccëg jiitu tisbaar ci la Aji Malik ne bu ngeen xamul fi yow mi ma firi ko fi yow mi mawlidi yi mooy bés ba fi bayti Aïsatin mooy lieu ba qabla tawaal mooy heure ba bi heure mawlidi mooy weer wa xamal ne bi Moustapha àggee Madinatul Munawwara réception bi neex lool من أجل ذلك رغب أرخى السمان لها فتنوق لو المؤسف جنتاج وما بتا أي نستدري قد يقتذر ابن مالك وحلوه كتب أيضا وما بتا أي نستدري قد يقتذر فيه على التاء فتبين الحق فهل بكما في تعطم التاء بقى تعطم بمطارحه man ngaa dayloo jenn taaje bàyyi benn ba moo tax Alaaji Maalik tegg jenn tàttali nda wayu moo di min ajli zalika qad arxa simaama laha atta tatanawwaxa mu diis mu tegg jenn taaje mu rek mu way ne min ajli zalika qad arxa simaama laha atta tanawwaxa baab al masjid al arab min ajli zalika mooy lan walam yasal qaa'ilan mustanzili fi مأمورة سات أذن سوي موت سن من أجل ذلك القسم الله بنا يخش من يوم المنورة دفع فيك نخاف نيار به قصر تي نك تي ندي جور لو تي نك تي جام ني فو فلوري borom tax ko yi ci di tour bong bong ñi di tour sandarma am nañu bari xaliss bay rosal benn li mi dox penc mu dugg nak juroom benn penc am ñi dina bobu penc bu nek am na chef de village dafa felori borom tax ko yi ci di tour bong bong ñi di tour sandarma am nañu bari xaliss bay rosal benn li mi dox penc mu dugg nak juroom benn penc am ñi dina bobu penc bu nek am na chef de village bani bayada tek bani zaid bani qadi kenn ku ci nekk bu duggee seen penc balaa ngaa génn nga dogale ko téye nosu na ko bu ñuy wax Medina fee tax wàccal fii la gor yi ne fii la jàmbaar yi ne Alaaji Malik ne chef de village bu wax loolu na bi géej sa ne ba téléphone ko am lu mu la géej bu la ko déyee rek nga ne yarax xaaka gi dellu ci lànd bi dinañ ko continuer sàpp mu ngi sol mante bu sonn daanaka toujours boo amee victoire nag lu ñu lay tañ daayoo ba kii lang mu mel ni weer bu ko benn béyaada xaalis day chef de village bu ne ko nuus ne ko fii la doole yi dina ne fii la gor yi ne wàccal na bi la nga am lu mu ko dee mu ne yarax dellu ca làng Alaaji Malik ne la ne bi doon dee xam naa ko
waaw waaw booba commandant d'arme bu ñu wax Jibril la jiitu yor benn bateau wurusu ngalam di jox na bi siñ gi leen di si wër ko ku ne nuus mu ne sañu moo tusa mil maamura gileen gi ci digal na ne bàyyi leen ko mu dox maa doon nag min ajli salika tontam la sax dàkka loola mu tontu ko premier deuxième troisième min ajli salika ngir dégg tontam lu sax dàkk googu xat arxaal la ñu libéré ci maama nas ga laa ñal gileen mu tënkal boppam rek di tënk di fon rek atatana wax baabal masjid ca fa nara doon bunte ba fii ndem keroog ngay firi nga ne ca fa nara doon bunte ba bu dee tey nga ne ca bunte ba fële tëg wal badru ma allah zuma xat wasadat baax na jeunesse baax na ñetti tomb ak raat ñetti tomb ci laaj naa dafa bàyyi lu ko bi ngir sakkanal indi saar raat walam tax ha walam tan ha ورجعت وبركت وجاء ولم يخل كوكو مجاز بأصل الجملة تفهم مجاز بأصل الحرف مجاز بأصل الكلمة مجاز بأصل الجملة مجاز بأصل الجملة أمقوا طاعة سورة طاعة فقبلت قبضة من آثار الرسول فقبلت قبضة من آثار فرس جبريل الرسول يبني بقوة على المالدة يبني gileem ga ba mu gisee Maodo dafa bañ a di wàcc mu ne ñokket ba dellu si waat yës ne na ñu ikkmatu bi ne ci yës googu dem dellu si yësaat ñaar la première yës gi daf ko ne fay kër gi yàlla wax ne bi diigal mu dellu si yësaat ne ko fii lañ la yor bi moo tax ci béyti ay izzati xam la sax yës ko jëkk gi dana kër gaani nabi digal pour mu wóor mu jóg wandaalu yësaat ne ko fii it mooy bàmmeel bi fi ngay taxaw ëllëg ram mu nit ñi yëg nga ne njàpp ma nabi dugaale woon bàmmeelam moom lay taxaw ëllëg ram moo ko nit ñi du koy yeesal sax ndax dañoo xar ci fi dëkk benn bango benn ba bi nabi dogee biñ koy suul réeroo am na fa Maodo dina la ko wax léegi réeroo su ndaw soosu mooy jaabante ñaari jaabante yooyu ci keroog ba mu agsi si daaj Malick ne xew-xew baa ngi amee fi yow mi mawlidi bés a bopp fi bayti Aïsatin place nga xabla sawaal heure nga fi seeri mawlidi weer nga dañ jékki-jékki rek giléem yi ci Medina yëpp gëmbandoo mbaam yëpp naaxandoo ginnaaw yëpp sabandoo garab yi def xapapapapat xeer yi ro Abdoulaye naa doomam dafa fekk tool na ko bàyyi na la xew de mu ne ko lan la mu ne ko rasul génn naa dina léegi la ñu wax mu sànni roto bi fekk mu ngi plan mu sànni roto bi ne yàlla xale bi li ma wax bu dee dëgg xaru day araam waaye sama nagi bët yi bu fekkee lu ma xool ci du ma gis Moustapha naa gëm ma tey jii fa la silmaxa ba dee xasuwaa gilee moom la woon ba na bi dogee dañuy xëcc ba teen nga dog mu doo dugg ci teen yàppoor mbaamam ma lekkatul naanatul ba ni mu ko fekkee Moustapha si daaj maa dina wax yow loolu léegi ñu ne waaw Alaaji Malick ba na bi génn àddina ñaata fan la ci weer bi mu ne ñetti wax lañ ci wax duma tàyyi nag dinaa la indil yëpp ba xam ne li ma noonu la yaakaar seen baar yi dëgg la ñu ne ban mu ne yàlla Muhammad mu ngi génn àddina li laylatin ci fan bu jëkk ci weeru gam xiila la nag xiilaak xaalaak xultoo am ci arab xultoo gën a dëgg mooy firi mane xaalaa ci topp mooy mu ne ku la sonal nga wax ci wax xiilaa gën a doye bi mooy neex na ah madame li laylatin xalat wa qiila laylayni غدا غلطا وقيل بيوم الكبير 8 بعد
c'est-à-dire que tim 2 8 plus 8 2 10 plus 2 12 alsaxer bi bu ko wàññaale demir jàngi dellu ci weer wi boo ko calculé daanu waaw am na ñaari wut bii demir ji ci weer wi la dellu bii demir ji ci Moustapha la dellu dafa am koy ku doon laaj salaatu naariya ak salaatu turkina bu ci gën a fort mu ne ko naariya day di demir yëpp a dellu ci ni tax ma gën koo sopp te kii demir yëpp dellu ci julli waaw waaw moo tax waaw maa ngi doon de xii la am nañu ne maa ngi leen di questionné ci li laylatin génn guddi xat xala boo xam ne wéy na ci weeru gàmmu la ne bi génn àddina ma laaj la kon ñaata fan la feebar ci digg baraxlu wa feebar bi tout fukki fan la woon ak ñeent ma ne boo amee benn bés fale dee kon ñaata fan la feebaroon ca weer wa fukk ak ñett du noonu boo xii la lay nii bu fekkee ca ñaari fan yàlla te fukki fan ak ñeent la feebar kon ñaata fan la feebaroon ca baraxlu diggu gàmmu wa nga ne fukk ak ñaar du noonu aussi la am nañu ne fi wóppi fukki fan yaag ñaar ci la génn àddina kon ñaata fan la feebaroon fee ñaari fan am nga ci daxal ñaari ngeen dikk waay takkay seen dikk te bari xiila yi bu mu la tax a yokkat sa gëstu rek gëstu jëndee te nangoo yëg bu yàngee nga daje dëkk wax naa la ne xultu ak xaala ak xiila la xiila xultu mooy firi mane wax naa ne booboo gën a wér xaala mooy wax na ne ku sonnal ci ko wax mu wax ki wax laa wax waaye neex na amul fu mu dëgg ba toujours ci dégg gi daa daal di xam ni fi dégg gi gën a joy jëm bu leen woy ma ñaxatu ñaar yooyu ngeen woy nu jàll dama bëgg a góor gi dégg yëpp juróom-ñeenti bay say ci bi Seydi Hadji Malick ne na fi qawlil ashari wax di gën a siiw am na jeneen ju am waaye bi gën a siiw laa lay waxal ngeen Yàlla Muhammad ci digg guddi ga lañ ko dooroo dégg leen nag foofu bu baax gaay fi qawlil ashari laa lay wax bi gën a siiw yëg nga yëg ne loo gis leneen gis naa ko dama ko waxul wax li gën a wér maa ngay wax damay bañ nga yërëb leneen gis feneen leneen lu wuteeg lii ma di la yëgal ne gis naa loolu lii da ko gën a wér kon fi xaw ne azhari wax bi gën a wér mooy ana taf na suul jëmmam ju sedd jëmm nga amee léegi salaam ka ñu ne ban heure mën a fi teew fii la ci digg guddi yow laay waxal nag li koy fi di xamal li ma lay nettali wax ka ki nii te nga xarañ ba mën koo nettali ni ma la ko wax bul woy de ñu ne gaaw a mooy sunna ci juróomi yëf rek la ñu bëgg ko gaaw rot niiw bu wóoree na deena ndéem da dafa lap mbaa jaan màtt ñoo ñaar bëgguñu ko leen gaaw a rot ku jaan màtt bëgguñu ko ko gaaw a rot ku lap ci géej bëgguñu ko ko gaaw a rot niiw boo am budul yooyu ñaar gaaw a rot la ci yoon ba doom ji jigéen ju mata si gaaw a maye bor boo leboon ba jekkoo gaaw a fay rek tukki ba sa aajo faju gaaw a ñibbi rek lu tax rasulullah bi alaaji ma dañ lay laaj yaa noonu yaa xaay sa bari lu tax na bi santaane gaaw a rob ñu tardeel koo rob mu génnaat den xaaj ni ci inaar jekkali ba cëg ba dugg guddi talaata ba bër set mu indi talaata ba jant so mu dugg guddi ga ba mu xaaj lu waral loolu mu ne ñaari faya xewal yëpp ginnaaw bi mu dee la xew fay bu ci nekk dafa am werante wu nekk arbitre rek la mu leen attee xam naa billahi premièrement min daxsati deuxièmement istiqaali mani wala kalamri deewul Omar ne na deewul ku ne dee na rek ma rey la dafa jéegi-jéegi yàlla nu Moussa defoon ba tegit altine bi loolu la ñu werante ba jant sax ñu d'accord ne dee na ndax Ababacar loolu jindi booba mu ngi ay ci téetam bu ñuy wax Abibatu bintu Xaarija guddi ga Ababacar fanaan nii Medina kër bàyyi xale boobu la fanaan keroog la xale boobu judd nga xam jigéen a gaaw màgg
bi ne bi dem àllaaxira moo ngi koy céetale moom bi muy dem àllaaxira mu ngi ko bàyyi mu ëmb doom bu jigéen la wasin ginnaaw Ummu Kalsum maa ngi dégg akaro alaaji may ne kaa deeñ nañu lan daf na nag yow rek jëmmam ju tëdd ci ngir lan ngir ñaari fee premièrement min tax satin karum gëlëm du dëgg deewul ñu d'accord dañ na daa Babacar ne innaka mayitun wa innahum mayituna suma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum taxtasimuna lañ d'accord na deen waaye nag dañ ko rob ne taamu ko remplacé ñu taxawaat nag ci yeneen yore bu istiqaalihim ak yittewoo ba ñu yittewoo man jëmm joo xam ne yu wàlla dana méngoo kàlla am rii xam nga liy kàll ci arab kàll bant bu réy lay doon bu tooy ñu bën na cat la roof ko ci béjjënab nag bu ñuy bayloo roof bën na benn ba roof ko ci benn béjjënab nag ba ñuy bayloo ñu ànd ak kostante duñu mën a séparer na leen bant boobu la jóge te mënuñu koo teggi loolu la ñu lay tudde lépp loo ilif te jubul soxna soo mu loola delloo sax ci la soxna soo mu loola dellooy bokkam te kiiwul sax ci la kalla la ak xale jàmbur buñ la jox te xamuloo nooy def bàyyi kalla la kalla ak xale tardeel nañu def na nabi rob jëmmam ji tedd ci ngir ñaari fee première ba min daxsatin tarub ngëlante kon neen min daxsatin aaxaroo def na nabi wa aaxaroo def na nabi li istiqaalihim man yu wàlla kalaam yi sëy naa lii xelam a ngi woon ci remplacé Moustapha Seydi Ibn Maas xajara ji indi ko zona bi bay de law su indi ko Medina ne waa Màkka bu leen gàtt xel doxandéem buy indi gudd ci Moustapha lay yem bor la ñu ni yéen li ngeen bëgg la ñu bëgg candidat bi gën a jub waaye ah doxandéem rek ñëw indi gudd yi xaar loolu yomb na moo tax kere ba gaa yi ne rajaana ila almadinati fa arzana lahazzu min al-lam dañuy def istislam nag boobu borom bayaan di wax delloo demir di jeexal la mu doon wax dëgg la wallaay loolooy am waaye nag dañuy juum suñu moomale teraan nga dëkk ko suñ ko xañ ko moom fay daal izzat wa li rasulihi wa lil muminina walakinna al munafiqina la a'lam Seydi laa xam xale bu tuuti la woon ne bi dafa dugg nit rek bëgg ko papaam daan na ko wane doom ñee naa la trop place bi sama bopp laa ko gën a ñëw waaye li ko doom bu ko yëg mënul waxi jaaxal bu ko yëg mukk lu dul dëkk loolu rek laa lay dégg keroog ba ñuy dem xasira ndax ñàkk ñu ne balaa ñoo root mbuusu kenn rootal mbuusu Moustapha fay pour ña ne bi nag xeex fay pour ña Abdoulaye Ndoubé Abdoulaye Ndoubé naa fekk lépp mbokk yee ko obligé ñëpp tuub mu tuub waaye xol bi mosul a jóg tig naa fekk alors mu meer nag ne gisa rek ci bëkki démb la fi ñëw sinon ma ñëw attale ne kenn du rootal ñu ne mu dóor benn waay ci mbagg na ñoo moom dëkk bi juddoo bi di ko man ko dàqee bu ñëwoon bu ñu ko dàqee kon tey du am autorité ba naan kenn du rootal